salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokki patriote yi bëggoon a wax ak yéen rek ci manipulation yi nga xam ne mu ngi commencé di am ak division bi nga xam ne am na ay naafeq yoo xam ne jóg nañ pour installer ko ci biir Pastef ci biir partisans yi ak sympathisants yu président Ousmane Sonko nañu def suñu bopp ne dañ fay war a jëlee nguur gu bon gii nii Macky Sall ak ñi mu àndal dañ leen war a dégager Sénégal parce que ñii liñ ñu wan ci seen 12 ans yii wallahi bu ñu dof-dofloo ba bàyyiwaat leen bañ toogaat fii on est foutu nañu taxaw takku préparer campagne bi képp koo xam ne partisan wala sympathisant président Ousmane Sonko nga wala nga gëm idéologie Pastef gëm projet bi li ñu def président Ousmane Sonko naqari la li xew Sénégal métti la ci 12 ans yii ci toroxal gi ñu Macky Sall toroxal ci lor gi Macky Sall lor suñu ay mbokk sénégalais ci dégâts collatéraux yi nga xamante ni am na te nguuru Macky Sall moo ko causé ay nit takkal sa dàll dem jëli sa carte d'identité nga def ko sa ngànnaay téye ko armé wu parce que arme boobu moo fi sës fas yéene campagne nag dugg kër ak kër porte à porte région par région département par département arrondissement par arrondissement commune par commune quartier par quartier village par village campagnal Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye mooy Ousmane Sonko te Ousmane Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye ndax Bassirou Diomaye Faye bu gagné Ousmane Sonko dina génn ci kaso bi détenu politique yi dinañ génn ci kaso bi sénégalais yi dinañ am jàmm fukki at ak ñaar ngi nii kenn amul jàmm ci réew mi lu dul ko ànd ak Macky Sall mais gis ngeen Macky Sall nu mu yoree Sénégal ci 12 ans yi répression jàpp ay nit tëj toroxal ay nit ray recruter nervi jënd ay armes commandé ko ci turu présidence pour guerre suñ doom yi di dugg ci gaal yi di dee mu leen di ignorer du leen jàlle bu benn xale duggee ci teen Maroc mu def tiwit jàlle ko ñi ñu rey amul enquête amul autopsie daf leen mépriser ay doomi jàmbur dund gi cher ay nitam di sàcc def détournement de deniers publics mu leen di protéger ay nitam di rey mu leen di protéger ay nitam di violer ay nit mu leen di protéger bañ na ko sax ba ñi koy waxal am na ci koo xam ne violeur la benn journaliste violeur yàq valeur yi yàq jikko yi Sénégal cohésion nationale bi Macky Sall daf ko yàq vivre ensemble bi Macky Sall daf ko yàq ay nit ñu amul benn valeur lay Macky Sall di privilégié ay saagakat ay trafiquants de faux billets ñi gën a yées ci Sénégal ñoom la Macky Sall di encouragé yàq institution yi dévaloriser ko désacraliser ko police gendarmerie justice administration bi dem ci këri diine yi jaxase leen xaaj ko ñaar ñiy jaar fii ñiy jaar fële jël ay kilifa diine fexe ba jaxase leen ak askan wi ngir lan ngir mbiru alalu àdduna jël alalu Sénégal ak dooley Sénégal les moyens de l'État di ko xeexee un adversaire politique di utiliser ay armes non conventionnelles ñaata nit ñoo loru ci nguuru Macky Sall ñàkk seen liggéey seen kër tas ak digganteem ak Ousmane Sonko am na ay sëy yu ci tas am ñu bokk ndey ak baay ñoo xam ne duñ wax am ñoo xam ne dàq na leen seen bérébu liggéeyukaay amatuñ nuñ dundalee seen njaboot seen jabar dem amatuñ nuñ fayalee seen doom yi jàng seen doom seen jàng yàqu mu tëj université yi jàpp ay doomi jàmbur tëj ndax lan parce que dañoo bëgg Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne mooy suñu candidat tey Ousmane Sonko mi nga xam ne moo waroon a nekk suñu candidat ñoom ñaar lan lañ def
bu ñu nekkoon ci réew mu normal dans un état de droit ñooñu buntu tribunal sax duñ fa teg seen tànk xanaa ñu dem di ut casier judiciaire wala ñuy ut certificat de nationalité wala seen benn mbokk am problème ñu dem di ko jàppale. waaye su fekkee ci yoon rek la ñooñu defuñ dara lu tax ñu war a dem tribunal banaan dañ leen di tëj ci ay kaso. te Macky Sall ñu mu àndal ñu leen gën a bon ci Sénégal ñu leen gën a yées en commençant par moom Macky Sall bu yoon amoon ci réew mi Macky Sall destitué nañ ko bu yàgg ba yóbbu ko kaso tëj ko ci kaso bi parce que ku gën a bon Macky Sall yàlla sàkkul ko. Sénégal nag yàlla nattu na leen xëy na jikko yi ñu yore moo tax yàlla nattu leen benn nit ku bon ku yées ku mel ni Macky Sall mu ñëw di jiite réew mi. te la plus grande catastrophe de l'histoire du Sénégal nga xam ne ça va jamais se répéter ça va jamais se reproduire mooy le fait que ñu élire un psychopathe comme Macky Sall jox ko réew mi koo xam ne wérul àndul ak sagoom lu bon rek la xam maanaam moom spécialiste la en destruction de l'homme. Macky Sall boo ko contrer rek pare na pour yàq sa àdduna te ñun faluñ président boo xamante ni dañ na ko yow yaa moom réew mi dañ ko fal na ko yemaleel Sénégalais yëpp nekkal le président de tous les Sénégalais mais président boo xam ne danga na yow ku àndut ak man yow dama lay yàq soit da ngay dee dem ci bàmmeel wala nga dem ci kaso bi wala lépp loo bëgg tey ci administration bi mu nekk sa àq en tant que sénégalais mu xañ la ko yàq Sénégal yàq réew mi ku bëgg a nekk candidat Macky Sall lay neex doo fi nekkee candidat voter ay loi liberticide ay code électoral bi mu jël ko cëqateeku di ci def ay règlement de compte personnel pour recaler ay honnêtes citoyens sénégalais yoo xam ne boroom xam-xam lañ servir seen réew am droit candidaté nekk candidat mu indi parrainage gàllankoor leen di segg loolu dafa métti ay naan ku ñu condamné 6 mois ci sursis doo nekk candidat mais loolu c'est gravissime léegi est-ce que loolu war na tax ñun ñu bàyyi fi Macky Sall looloo tax ñu war a takk ñun ñëpp jëlee fi Macky Sall président bu bees buy ñëw at yu muy njëkk a def soxlawuñ mu defaral ñu tali soxlawuñ dara lu dul nañu defaraatal suñu institution yi tas assemblée nationale bi ñu demaat élection loi liberticide yi mu voté lu woon affaire u terroriste pour dal ci kaw nit ñi toroxal leen lépp ñu effacé ko dindi lépp delloowaat ñëpp seen àq ak seen yelleef dédommagé ñëpp sénégalais yi loru yëpp ñu dédommagé leen génnee prisonniers politique yi ci kaso yi ñi ci am ay gaañu ñu dédommagé leen ñi mu dàqoon ci administration ñu delloowaat leen seen place ñi nga xam ne nag ñoom la àndaloon jàpp sénégalais yi di leen toroxal ay procureur am ak ay doyen des juges am ak ay gendarme am ak ay policiers am ak ministre yu mu àndal ak ay directeurs généraux yam nga xam ne dañ fay def ay ñaawteef ñu ubbi commission d'enquête bu mag topp leen ci yoon du nekk fayantoo mais dañ leen di topp ci yoon parce que suñu leen bàyyee noonu dafay nekk benn précédent dangereux keneen mën na ñëw ëllëg daf lu ko neex nekk président ça ne veut pas dire que ne yow lu la neex mën nga ko def am nga tous les droits de lor ay nit de toroxal ay nit tey jii boo demee si kaso Sénégal yi nga wër ko am na ay nit yu fa tëdd xam nga lan moo leen fa teg ils sont pas d'accord avec Macky Sall mais loolu doo dem France ba fekk ko fa doo dem États-Unis ba fekk ko fa nit nan lay toogee ci ordinateur am wax xalaatam bind ci Facebook am wala ci Twitter am wala ci Instagram am wala wax xalaatam ci YouTube ñu ñëw yónni police wala gendarmerie ñu ñëw escalader sa kër dajji sa kër ñëw jàpp la tëj la def nañ ko fa Cheikh Bara Ndiaye ñëw dajji këram toj ay vitram def ko président Ousmane Sonko daf ko Bassirou Diomaye Faye fekk ko impôt et domaine jàpp tëj Fadilou Keïta wax xalaatam poser question ci gendarme bu dee si di jabaat yi sax doon posé wu la question j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère ñu jàpp ko dem tëj ñaata nitam ñoo fi nekk menacé fi Ousmane Sonko de mort nañ dem rey Ousmane Sonko ñaata nitam ñoo fi taxaw ci assemblée nationale bi wax Antoine Diome pour ñu jël nit ñi yóbbu leen ba ci digg géej gi tëmbal leen ak yeneen kon lii dafa war a jeex te ñun ñoo ko war a jeexal nañu taxaw takku ne lii dafa war a jeex par force Macky Sall il n'en est pas question ku takk ci moom te amati ndogal ci réew mi fii ba bay àdduna bi di tukkee te li mu def ci 12 ans yam yi il faut qu'il paye les pots cassés